13h benn waxtu ci télévision Futur Média mbokk yi salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci la jotaayu xibaar daañ ko door ak mbas meeg tolluwaayam ci mim réew jàpp leen ne fukk ci ay doomi aadama daal nañu toftalu ci lim wi nga xam ne ñoom ñoo ci joddoo dëddu ni ki démb téeméer ak fanweer ak ñetti cas positif la ñu am junni ak juróomi téeméer ak fukk ak juróomi test la ñu def ca daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru foofee itam nemmeeku nañ fa ay ndongo yoo xamante ni am nañ jàngoroy coronavirus ca école supérieure polytechnique maanaam ESP jamono yi itam ñu ngi saytu seen wàllu wér-gu-yaram bu baax a baax jàpp leen ne lépp lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi ca daara ju kawe yooyu nag jamono yi cours en ligne lañ koy def ci diirug fukki fan ak juróom bulldozer ñu ngay wëy di defi wala bokk di toj kër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Mbour 4 extension ña fa dëkkee itam mer ba futt la ñu def génn ci mbedd ya di taali pono préfet bu Thiès yëkkati na ay kaddu dénk suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu toogal ca woowule diwaan di ngeen dégg la mu wax ci yële jotaayu xibaar mbokk yi bu ñu ci noppee daal di ci toftal li yéen kaay xëyee ni ki tey ji léegi ma dikk ñu faram fàccee. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu doore ko nañu ko junjee woon mbas meeg tolluwaayam ci mim réew fukki doomi aadama daal nañu toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a dëddu ni ki démb téeméer ak fanweer ak ñetti cas positif la ñu am junni ak juróomi téeméer ak fukk ak juróomi test la ñu def fanweer ak juróom benn ci ay cas contact téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeenti aji tawat nag mu mel ni jamono yi wér nañu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar nag ci ay cas communautaire la ñu am di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañu mbas mi te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. maa leen ko doon wax sànq mbokk yi daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru foofee nemmeeku nañ fa ay ndongo yoo xamante ni am nañu jàngoroy coronavirus ñaar lañ nag kenn ka ñu ngi koy saytu ca makkaanam keneen ka itam ma nga fa nga xam ne moom moo di ca centre médical bu kuddu bu ñu sukkandikoo ci rajo Sénégal wi nga xam ne moom moo ñu baaxee woowule xibaar ñaari ndongo yooyu nag nekk ca école supérieure polytechnique jamono yi nag lépp lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi foofee nag daañ ko amal en ligne nag ci duuruk fukki fan ak juróom fileek ñuy saytu cas contact yi nga xam ne jot nañoo jëflanteel ñooñee am waame mi ci la jamono itam jàppale ne ñu ngi amal ab réunion ca ministère de l'enseignement supérieur mu mel ni nag recteur bu UCAD nag ma ngay tee lu ni mel du ñàkk daañu jël ay dogal ci nees mën a def rek ngir jàngoro coronavirus nag yem fa foofee nga xam ne moom moo di ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñu wax ci leneen mbokk yi nag ñu duggal nag yenn ci ay agent d'hygiène yoo xamante ni nag dañoo retraité ci xeexum jàngoroy coronavirus lu ni mel di sàkku teefuk Pierre Diouf di président bu amicale des agents d'hygiène bu ñu sukkandikoo ci moom itam ba tey muy xam ne rek ne war nañoo xoolaat bu baax a baax lépp lu soxal wàllu payoor gi dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Diop ak Mohamed Sow Dia. bi liñ ci mën a wax gaaw na gaawaay boo xam ne il faut que nit ci delluwaat jël matukaay yi leen waxoon suñ ko defulee dinañu sonn parce que lu tax dinañ sonn jàngoro bi fajam dafa jafe surtout nit ci suñu teelu dem hôpital mais loolu yëpp mun na bañ a am su fekkee ne nit ci jël nañu matuwaay yi ñu leen wax maanaam respecter li ñuy wax mesure barrière maanaam sol masque bi raxas loxo yi moytu booloo bu bëri bi jaxasoo yu bëri yi vraiment loolu suñ ko defee am nañ yaakaar ne jàngoro bi mun na fee jóge te loolu pour ñu def ko il faut ñu jiital ñi nga xam ne loolu moo doon seen liggéey maanaam ñu mel ni service d'hygiène loolu mooy seen liggéey yàgg nañ ko def kon nag parce que yàgg nañ ko def wane nañ ko ci ay fànn yu bëree bëri donc yaakaar naa ne tey jii suñu leen woowaatee ñu jox leen liggéey bi nañ ko mën a def ni nga xam ne noonu la gën a baaxee. dañu ne dañuy redynamiser les services d'hygiène Sénégal ne du ma yem ci redynamiser rek mais dama leen di militariser donc recrutement au même titre que les policiers donc suñu génnee dañu war a fay au même titre que ces gens là parce que du ñun ñoo ko wax mais ñoom ñoo ko bind ay décret signé ko. ca diwaan bu Sédhiou foofee itam am na ci ñenn ñoo xamante ni nag gëmuñu ba tey jàngoroy coronavirus ba tax na ngir ñu takk ay masque jafe-jafe la xalifa général bu Bogal Thierno Abdourahmane Bari nag mu ngay wéy di ñaax askan wi ñuy solok masque waaye itam di càmmonteeg li nga xam ne moom la waa ko docteur di santaane ci la jamono itam lépp lu ñeel gàmm wi nga xam ne dañ koy def at bu yàlla sàkk daal nañ koy dàq ba jëmmi jamono ndax itam jàngoroy coronavirus fii ci réew bu Sénégal
ñu teelu reportage Bakary Konté ak Khali Diamé. ñaareel vague Covid-19 fu mu nekk nii fii ci diwaan bi mu ngi def ay dégâts yi mag ci région bu Sédhiou ba léegi am na ñoo xamante ne ñoom nag gëmuñu ba léegi ni feebar coronavirus am na wante nag xalif général bu Bogal di Thierno Abdourahmane Bari ci benn point de presse bu mu doon amal fii ci këram moom nag lu mu wax nag mooy feebar coronavirus lu am la te mu ngi def ay jéye. feebar bi ku wax ne amul. xam naa sa àlluwa gàtt na. sëriñ bi mu ne kon dafa xam ne yow sa àlluwa soriwul. su du doon loolu. bu doonutoon loolu. wax naa ko sànq. sëriñ bi mu ne wax na ko sànq. tubaab. pour am dara. ak seen xam-xam. ak seen sawarte. su fekkoon ne. ki wax ne. feebar bi du dëgg. su fekkoon ne. seetlu woon na tuuti. dina xam ne feebar bi egseegul ci moom de. waaye. feebar bi moo am na. bi yëf yi nag yëngoo. ci biir réew mi. ñu ut ci dal. ñu jàpp ne. nañ toxal. ziyaare bi. ba jëmmu jamono. gàmmu annuel bu Bogal lool sax moo tax mu ngi daan koy reporté le 25 février lañ ko war a amal wante nag dañ ko reporté ba beneen jamono loolu nag Thierno Abdourahmane Bari di xalif bi moo ko xamle loolu yëpp mu ngi ñaax fidèles yi ak sénégalais yëpp ñi daal di respecté mesures sanitaires yi. feebar bi. feebar la boo xam ne. dañ ñu tegal. lan lañ koy moytoo. dajaloo. daje. dox. te defoo masque. doo raxas sa loxo. jegewante. sart yi la docteur yi indi. teg. ñu ne nii lañ koy doxalee. ndax yàlla musal ñu ci. grande mosquée bu Bogal dugal nañ ci lu ëpp ci 1 milliard de francs CFA ba léegi nag ñu ngi koy tabax sëriñ bi nag moo dugal koppar yooyu ba tax na nag taalibe yi daal di saisir occasion pour ñaanu bonne volonté yi ak gouvernement bi ci programme modernisation des cités religieuses mu daal di jàppale sëriñ bi pour mu mun a jekkali liggéey yi. weneen ab liggéey Bakary Konté xam na ne jàngoroy mbas mi bi ñu gën a seen ak barabu liggéeykaay ñu bëri ci ñoom amal nañ ay coppite ñu bëri ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fay liggéeyee di amal li nga xam ne rek moom moo di télétravail suñu ay ndaw delluwaat ci yenn ci ay barabu liggéeykaay ngir defa ab taxaw seetlu ñu bëri ci ñoom itam li ñu nemmeeku moom moo di ab organisation am na bu baax a baax ci barabu liggéeyukaay yi waaye itam bu mbas mi jeexee war nañ xoolaat bu baax a baax lu ni mel Pape Fara ñi nga Amadou Ba ci reportage. ay chaise yoo xam ne kenn togg ci ordinateur yu ñu fay lu ëpp ci xaaju liggéeykat yi société bi ñoom télétravail la ñuy def stratégie bi nu mel ci jamono ji nga xam ne jafe-jafe yu métti ci wàllu Covid la ñu nekk lépp rek ngir arrêter lii di coronavirus bi. dañu jënd ay ordinateur portable yu bees jënd également ci Sonatel ay Flybox pour ñu assurer au moins le service par rapport à Internet donc. bi yëf yi continuer di gën a metti tuuti dañu tëj carrément bureau bi pendant 3 mois ñun ñëpp suñu kër lañu daan liggéey et dans les mêmes conditions presque parce que am nañu ay outils des outils yoo xam ne d'ailleurs tout le monde a accès mu ngi ci internet bi bu ñu permettre ñu mën a superviser liggéey bi dans de bonnes conditions. leen outils yu ñu soxla yëpp pour mun a def liggéey ba mu baax. et alhamdulilah bi ñu defee loolu ba léegi ñu ngi gis ne que ñoom li ñu doon liggéeyee foofu li ñu doon liggéeyee fii ils étaient productifs mais bi ñu nekkee seen kër ba léegi dañuy gën a liggéey. ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi ndaw si ragal bu baax a baax am li nga xam ne moo nekk coronavirus ak mbir yi ni muy wàllantee te gaaw lool tax nag moom muy def télétravail te li nu mel da cee taxaw tëmm daal di koy respecté jàpp ne am na njëriñ. ñu ngi koy def bu baax comme niñ ko doon defee ci bureau bi. et aussi que ne ni ñuy liggéeyee ci kër sax li ñuy liggéey ci kër moo ëpp que li ñu doon liggéey bureau man je trouve man sama bopp parce que mën nga jël par exemple sa pause au lieu nga génn doo génn donc da ngay toog sa wetu machine di def sa ay suivi ci yi nga xamante ne dafa am par exemple da nga ko war a suivre ci journée bi donc loolu lépp pause bi. au lieu ngay génn ci biti. ci ñaari écran yi société bi ci lay contrôler à distance lii di personnel am daal di xool tamit li nga xam ne moo nekk njëriñ bi. moo ñuy dimbale ci suñuy liggéey ngir xam ku ci nekk boo nekkee sa kër naka ngay liggéeyee c'est-à-dire dañuy permettre ñu lay mën a di surveiller. ku ci nekk sa kër
am nañu possibilité xam exactement naka ngay liggéey foo toll ci liggéey bi. système bu dox la ñu jàpp ne doon koo war a wéyal. te comme amul conséquence sa liggéey bu ñu ko doxalee ni ñu ko war a doxalee je pense que société yu bëri war nañu ko mën a def am na ñoo xam ne nag la nature seen activité tax na duñ ko mën a def. grâce ak nouvelle technologie ak plateforme yu bëri nekk sa kër daal di connecté di daal di liggéey jàpp nañ ne moom moo gën a ëpp njëriñ na nga xam ne noonu lañ dem doxalee di dem ca entreprise ba ñëpp dajaloo fa. Pape Fara ñu ngi feneen diwaanu Fatick xam ngeen ne njeexitalu jàngoroy coronavirus tax na yenn ci ay soxna jamono yi nag ñu ngi dund lu metti am na itam aw tëralin woo xamante ni nag ñu ngi ko àpp ci diirug ñetti weer yoo xamante ni dina mën a tax ñu xeex lépp lu soxal wàllu ñàkk ca woowule diwaan Aminata Goudiaby Abdou Karim Bey. crise économique bi nga xam ne moom la coronavirus bi indi nag daanaka secteur yu bëri la laal njaay mi nga xam ni jigéen ñu bëri ñu nekkee ci région bu Fatick ci li ñuy yëngatu daanaka mucc ci moo tax nag alliance des jeunes filles et femmes leaders de Fatick bëgg a ñëw jàppale jigéen ñooñu gannaaw ba nga xamee ni crise bi sonal na leen trop. mais dañuy accompagner ay femmes dañuy accompagner ñi nga xam ne corona bi da leen laal financièrement ñii dañuy jaay jën ñii di jaay di transformer ñii nekk ci restaurant yi ñii nekk ci marché bi di jaay di am ay revenus journaliers dinañ aussi def formation en transformation des fruits et légumes ak transformation des produits locaux. waaye laataa dara di xew nag ñoom ñii seen projet boobu dañ ko tàmbalee ay séances de sensibilisation marché central bu Fatick bi nga xam ni fa la jigéen ñi di gën a dajaloo dem nañ fa joxe fa ay masques ak itam yeneen produits yoo xam ne mën naa xeex feebar bi. tey dañoo war a dugg ci marché bi di leen encourager encore di leen sensibiliser di leen ne ku nekk na porter sa masque ndax ñu sauver des vies ndax nag buñ ko waxee buñ ko waxul corona baa ngi fi. loolu nag ñi ngi ko amal ci ndimbalu centre d'études et coopération internationale di CECI jaarale ko ci projet bi ñuy woowee voix et leadership des femmes au Sénégal. lii nag dafa nekk programme boo xam ne CECI ñoo ñu accompagner pour 3 mois fii ba 3 mois dañuy am ay activités yoo xam ne nag du nekk rek activité boo xam ne lutte contre corona kese. ñoom nag activités yi fas yéene nañ koo def ci diirub ñetti weer alliance des filles et femmes leaders bu Fatick nag ñoom li ñu bëgg mooy xeex ndóol ci seen dëkk rawatina ci li nga xam ni moom moo laal jigéen ñi. mbokk yi maa ngi leen ko doon junju sànq Mbourkat extension nekk ca commune bu Thiès Ouest foofu itam ñu ngay wëy di fa tojji kër askan waa mer ba futu génn ca mbedd ya di taali pono waaye itam ki nga xam ne moom moo di préfet bu Thiès daal dinay addu li mu xamle moom moo di njaboot googee nag wala boog askan waa fa ñu dëkkee du dëkkuwaay ndax itam dañoo jël seeni ay makkaan daal di koy sanc ca forêt classée wa nga xam ne moom moo nekk ca àllukaañ Cheikh Anta Diop say latiir daanaka ndaw ñi dañoo génnoon jóorantey xeer ak i lacrymogène seen diggante ak takk der yi fii ci quartier Mbourkat askan wi génnoon di naqarlu seen kër yi nga xamante ne ay ndërndëraan ñoom ñoo ñëw màbbal yépp démb ak tey ñu yeew waale fitna lañu yeew waale metti na ndax amuñu dara suñu doom yi xale yi ndaw di fàttaatu ba am lii toroxal nit la nit ki dafa taatu dërëm ak ñaar dërëm ba takkale am suñu dugg moog njabootam nga ñëw bu koo toj du yoon. ñu def suñuy tabax def suñuy fondement ñi def étage ñi def R plus ñi fondement ñu ñëw ravasse yëpp toj yëpp lépp lañu toj waaw. ñoom seen jëmmi bopp nee nañ fii de dañ leen koo jaay te luñ ci mën a wax duñu fi jóge tey duñu fi jóge ëllëg. fii ba nu ñëwee ñu ne àllub kaañ ñu fàq suñu àllub kaañ bi kenn ku ne fàq dëkk nanu may ngir yàlla ak yonente bi mu wax ak gouverneur bi fi ne mu bàyyi nu fii nu nekk ak sunu njaboot ku am sa néegum ñax samp dëkk ku am sa tabax dëkk. danoo amoon yaakaar ci Mbourkat extension président Macky Sall moo taxaw fi si diggu àll bi ni dinaa leen may fii ngeen régulariser ko wax ko gouverneur wax ko préfet ñu am yaakaar nag ba ku si ne am sa dërëm def ko fi kii la ñu yaakaaroon waaye yaakaaroon woon toj lii moom du sedd nii mu du ko bàyyi mu sedd nii jox na benn avertissement di xëy toj kër yi rek te dem. préfet bu diwaan bu Thiès di Moussa Diagne wax ne daanaka ay weer ngi nii ñu ñëw di wax ak ñoom ne nag fii kenn du fi dëkk te kenn du fi tabax ba tax na lu jëm ci ay sommation sax jox nañ ko borom kër yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Mbourkat. Cheikh Anta ginnaaw Mbourkat ñu wax ci leneen mu soxal wàllu njënd ak njaay fii ci réew bu Sénégal bëri na ay produits yoo xamante ni nag askan wi dañu ko umpale ba tax itam CICES ak itam Union nationale des chambres de commerce d'industrie et d'agriculture du Sénégal daal di lëkkaloo amal ay foire ci région yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci réew mi waaye itam jàppaleen ne fa nga xam ne moom moo di Kaolack nag moom mooy nekk région yi nga xam ne moom mooy organiser boobule programme xaatim waa niki tey ji ci suba la ñu ko doon amal Maymuna Njaay ak Mohamed Saw Dian
ñaari pàcc yépp ku ci nekk daal di xaatim ab signature boo xam ni moo na lëkkale CICES ak union bi nga xam ni ñoom ñoo fare ci chambre de commerce yi li ñu bëgg rek mooy seen liggéey ñu tas ko ci mboolem région bu Sénégal bëgg nañu nag exposition yi ñu gën koo yaatal itam. bañ a yem Dakar rek mais dem ci région yi parce que région yi kat am nañu ay potentialité économique région yi am nañ ay produits yoo xam ne c'est des produits sénégalais yu ñu mën a exporter. mais malheureusement produits yooyu sénégalais xamuñu ko grand public xamu ko potentialité yi xamuñu ko potentialité économique yoo xam ne ni région yi nit ñi xamuñu moo tax léegi ñun ñu jàpp ni bu ñu waree dem ci région yi pour organiser ay salon ak ay foire union des chambres de commerce nekk na structure boo xam ne moo gën a taxaw moo tax salon du mois d'avril dem Ziguinchor dinañu dem organiser de l'agriculture li ñuy wax le salon de l'arachide du Sénégal mooy gerte bi dinañu dem Saint-Louis ñu organiser le salon du riz dem Ziguinchor organiser le salon de l'agriculture ak de l'agro-business. dem ba ci collectivité locale yi gox yi ak gox-goxaat yi nee nañu lu war a mën a nekk la dafa fekk nag ñu war a am ci yoon bu ñu jaar. dafa am solo ci man ni ma gis sama gis-gis ndax tey Sénégal ñi ngi nekk avant indépendance tubaab yi bi ñu fi nekkee dañoo investir partout dëkk partout. ñun dañuy ñëw ñu jël investissement yi ci bari teg ko Dakar région yi di gën di dellu gannaaw bien que ñu ngi fay investir waaye investir yëpp daanaka investissement social la donc suñ bëggee développement bu baax il faut que Dakar ñu arrêté que investissement yi ñu def ko ci région yi pour nit ñi dellu ci région yi. ñaari acteurs yi di fësal seenum programme li ñu bëgg rek mooy gën a suqali liggéey bi jaaree ko ci gunge ñu ñu duppee opérateur économique. jërëjëf Maymouna Ndiaye ñu wax ci leneen direction régionale bu douane nag ci bët gànnaar wu réew mi xam ngeen ne loolee moom moo njaboote région bu Louga Saint-Louis ak itam Matam naka doon itam dikkaat na bu baax a baax ci recette globale yi ci atum 2020 jàppale ne toll na ci juróom benn milliard ci suñu ay koppar bu ñu ko mbëngalee ak atum 2019 nag mu mel ni am na aslëf loo xamante ni daal na ci tekkeeku nag ñu teewlu récit wi nga xam ne Ousseynou Diop def na ko ci. gën a baral lu jëm ci wàllu liggéey bi thème boobee ren jëlee moom la ñu choisir ci wàllu douane ngir mën a nag koo waxtaanee ci jamono ji nga xamante ni dañu nekk ci wàllu mbas mi. mbas moomu ci diwaan Ndar gi teewul ñu duppee soldat de l'économie am liggéey boo xamante ni am na solo ñu def ko ci atum 2020 direction régionale des douanes du Nord bi nga xamante ni ñetti ci région administrative yi la séq muy Ndar Louga ak Matam am liggéey bu am solo bu ñu def juróomi milliards yu teg juróom benn téeméeri millions la ñu daal di dugal ci gafaki réew mi. ci lii di recette contentieuse yi nag ñeenti téeméer ci ay millions recettes yooyu nag biñ ko boole mu toll ci juróom benn milliards yoo xamante ni douane bu Nord daan na koy dugal ci gafak réew mi di liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la naam atum 2019 juróom-ñetti milliards la ñu defoon waaye ci atum 2020 bi ak mbas mi na mu yàqee liggéey bi tax ñu wàcc ba juróom benn ci ay milliards loolu lu tax ñu daat koy am bokk na ci liggéey bu am solo boo xamante ni douane yi nekk ci région bu Saint-Louis Louga ak Matam daan nañ koy liggéey ci at bi li ñu gënoon a nemmeeku mooy tëjug frontières yi ci diggante Sénégal ak Mauritanie ndax coronavirus bi na mu gënoon a takkarnaase waaye nag benn ak bureau cotte moo doon liggéey muy bureau bi nekk ci Rosso foofu nag recette yi nga xamante ni direction régionale du Nord am na ko téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ya fa la jaar axe nord bi du ñu fàtte jaloore yi nga xamante ni def nañ ko ci atum 2020 juróom ci ay agent yoo xamante ni itam liggéey nañ fa lu toll ci fukki at ak juróom te ñu daal di naw seen i liggéey bokk na ci ñooñu colonel Amadou Ndiaye bi nga xamante ni mooy direction régionale des douanes du Nord ci médaille d'honneur douane yi nekk ci Sénégal bokk na ci. ñu dem Sikicoor foofee nag keneen koo xamante ni nag mi ngi àddu ci jafe-jafe yi nga xam ne arbitre yi ñu ngi koy dund nag di ay jumtuwaay yoo xamante ni dina mën a tax ñeenti arbitre yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci terrain bi mën a déggante bu baax a baax moom Malang Diédhiou nag li muy sàkku ñu daal di leen di gestu ci lépp lu soxal wàllu jumtuwaay yëkkati na ay kàddu dénk ko suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu toogal ca diwaan bu Sikicoor Boubacar Diassi Lamine Mandiang. yaakaar naa ni ak nu ñu tàmbalee saison bi peut-être déwén dinañu mën a am sponsor boo xam ne bu ñu mën a dimbale parce que bu ñu amee sponsor am na leneen loo xam ne war nañ ko mën a am parce que arbitrage du sol maillot bi rek communication tey wax communication dafa am importance ci ñun acteurs yi quatrième arbitre buy nekk fii mën na gis loo xam ne arbitre bu nekk ci rond central bi gis ko mu wax ko ci communication mais système communication bi moom amuñu ko fii donc à part les internationaux ñoo xam ne am nañu ko
ñun amuñu ko loolu tamit c'est un challenge mais dafa cher parce que kit bu nekk c'est plus de 3 millions pour 4 arbitres donc bu ñu mënoon am ay sponsor wala ñeneen ñu mën a dimbale ci secteur boobu noonu dina encore améliorer suñu performance ci terrain parce que gisoon nañu ni ñoom kenn ku nekk moo doon jënd équipement mais man mun naa dem jënd Nike kele dem jënd Adidas keneen dem jënd leneen mais cette année ñun benn équipementier lañ jël ñoom ñëpp dañuy sol lu nuro donc c'est vrai que arbitre bu nekk dafa am ñetti couleur mais ci couleur yooyu noonu par match ils vont porter la même chose puis dafa concerner 260 arbitres ñoo xam ne CCA moo leen jox ay équipement un lot d'équipement kenn ku nekk am na au moins 8 articles luñ ci jubal mooy arbitres yi yëpp ñu mën a sol lu nuro bu ñuy arbitrer. ñu wax ci basket Cheikh Bamba Diallo nag xam ngeen ne ci national 1 masculin du Sénégal la bokk kànga foog AS Douane boobee nag ràññeeku lool ci jongante wi nga xam ne amoon na seen digganteeg ISEC Sport nag doon ak kàngam waaye itam ba mu ñëwee ba tey nag li mu dugal nag daal di nay bari ginnaaw bi siq na ak waxtaan ak Cheikh Sadbou Diarok Amadou Ba. ci ndorteelam ci basket bu Sénégal Cheikh Bamba Diallo ràññeeku na bu baax. arrière bu AS Douane bi dugal fanweer ak ñetti poñ ci ndamu équipe am bi am ci kanamu ISEC Sport 87 ci 44. ni ma préparé saison bi parce que teel moo nekk son premier match saison bi préparé naa ko bu baax maa ngi doon entraîné ay équipe bi même que joué ma sama premier match parce que qualifié wu ma woon coach bi mi ngi ma doon boole si équipe bi entraînement doonu ma woon génne comme mënu ma woon joué mais mi ngi ma doon bàyyi may entraîné équipe bi ba nga xam ne am naa benn déggoo ak ñoom bu baax. tey moo nekk sama premier match te xam nga équipe bi ñëpp jàppale nañ ma ñu ngi ma doon paas lépp si ñoom la quoi parce que ñoom ñoo doon jël bal bi di ma ko jox man ma koy sànni suñ ma paasul woon bal bi du ma ko mën sànni tamit écarté wuñ ma si match bi bàyyi nañu mu joué xam nga c'est intégré naa bu baax quoi. joueur AS Douane bu bees bii di Cheikh Bamba Diallo mu ngi nekkoon di basket fële ca Amérique. année bi ma génn nii maa ngi woon États-Unis maa ngi woon université doon joué foofu si première division nekkoon école bu ñu naan American University foofu laa nekkoon di jàng di basket foofu ren laa pare foofu jàng après ma décidé dem si combine BAL bi mooy baal bi après si la ma Douane woo wax ma ni mu dafa bëgg ñu signé ma ñëw joué si baal bi ak équipe Douane bi si la. moom mi bokk ci liste gaynde yi ñu jël. ngir pàcc bu mujj éliminatoire Afrobasket 2021 bëgg na jël raaya yëpp fii ci Sénégal. ma fi ñëw fekk fi gars yi jël coupe xam nga te loolu lañ bëgg mu continuer ñu gagné coupe yi fi nekk yëpp incha allah. laata mbébétam bi di antu Cheikh Bamba Diallo fësal na boppam bu baax ci basket du Sénégal juróom-ñeenti 3 points la dugal ci jogante bu njëkk bi mu bokk. jërëjëf Cheikh Sadbou Diarok ñu àddu ci leneen lu ñeel ponk xibaar yi li ci yéenekaay yi. jërë ngeen jëf si fini juluk tubaab coronavirus bàjjo bi ma ngay jaabaytoo ci biir université journal La Tribune moo ko bind ubbil yéenekaay bi ci ESP di école supérieure polytechnique ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru yéenekaay bi nee nañu tëj nañu ko ci diiru fukki fan ak juróom ndax dañu fa nemmeeku la ëpp fukki cas coronavirus ñaar ñoo nga ca département gestion am na ñaari cas coronavirus ca génie civil am na ñett ca campus ba benn professeur ñetti élève ak benn technicien de surface bu jigéen ci ñoom la ñu nemmeeku woppi coronavirus bi yéenekaay bi nañu te nag laata ñuy dégg feebar bi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru déggoon nañu ko ci université Gaston Berger ba ca Ndar ñu dégg ci page 5 bu Vox Populi li Covid-19 bi liggéey ci réew mi ci 24 heures yi ñu génn juróom-ñaari nit faatuwaat nañu ci feebar bi juróom fukki cas garaaw ak benn ak ñaari téeméeri cas ak juróom benn fukk ak juróom benn yu yees ci corona bi am na ci réew mi source wa nañu coronavirus boobee ma ngay wan waa Daara Jolof lu dara jarul faat na fukki nit ca Linguère faat na juróom-ñetti nit ca Daara ñàkk di vaccin yi ñuy séntu ngir mën a aaru ci coronavirus bi enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne mathématiques yi bari na ca benn moo di réewi Afrique yi ñoo ngi nas ay pexe ngir seet nan la ñu mën a def ba ñàkk seenu askan te ba léegi amaguñu takk bu wér ci ñàkk yu ñuy séentu ana ban moo ci gën a efficace anki dina kay xamal nañu it ne kuréel gii di conférence des chefs d'état bu CEDEAO bëgg nañoo commandé lu toll ci 240 millions doses de vaccin docteur Assane Diop di pharmacien di leeral ci xët mu njëkk anki dina kay ne ñàkk bi gën ci ñun mooy ñàkk bi nga xam ne bu yegsee des na ko mën a denc ci température bu tàmbalee ci 2 ba moins 8 degré askan wu Ndakaaru nee nañu seen degré muñ jeex na yëral xët mu njëkk l'Observateur matuwaay yu ñu jël ngir xeex mbas mi ba mu waral ay état d'urgence ki couvre-feu
yéenekaay bi nee nañu couvre-feu gi couvre-feu la mujjee jur ci ñenn ci askan wi ne da leen a yokk ab xiif ñii nee nañu système D maanaam di débourder lu ñu lekk ngir mën a dund loolee la ñuy def am ñeneen ñu xamle ci l'Observateur ni bi couvre-feu gi tàmbale ak léegi miskit ak meew la ñu dëkkee poñse di ko reere Walf Quotidien nañu couvre-feu gi ñu tegaloon waa Dakar ak waa Kees juróom-ñetti fan yee ñu ca yokkoon jeex na ana lu cay topp loolee la ñëpp bëgg a xam moo waral askan wi yeewoo ci Ndakaaru ak ca Kees daanaka kenn noyeetul Sud Quotidien nañu loolee nag daanaka mooy problème bu rëy bi am ci réew mi tegub loi mu leer ci bopp ñëpp lu jafe la ci réew mi ñoo ngi koy dund ci loi bi jëm ci ñetteelu mandat Macky Sall bi ñoo ngi koy dundaatit ci loi bi jëm ci état d'urgence beeg état de siège bi professeur Iba Barry Camara di jàngalekat gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñuy wax ci xët mu njëkk Sud Quotidien li ñuy suñuwal ab décret tax na ba état d'urgence amatu fi état de siège amatu fi couvre-feu nag moom waxi nopp ñu noppi ci te wax ci jëfi Samba Allaar ji ñu suur soi nañu moom la Macky Sall def ca société bii di La Poste bëgg lu neex payeeg maire yi tax mu daggaleen bourse sociale te xaalis bi ca poosu poste la koy jëlee dem na ba ameel poste ñeen fukki milliards ak ñaar liggéeykat yi gis na ci musiba la ñu jëm tax ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu tey ji ci suba fas nañu yéene conférence de presse ngir wax li leen metti Mohamed Cissé di doomi Amérique ba ñu faatoon ca Medina Baye waa ji ñuy tumaale moo ko faat di Babacar ñu gën koo xam ci turu Amadel L'Observateur nee nañu ginnaaw ba ñu ko tegee loxo far na faatu ca kasob Louga ba ñu ko téye woon li ko faat yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi wax naan da doon jéem a évadé bëggoon a rëcc ci la yéegee ca miir ba doon jéem a tëb far daanu bopp bi dal ci karo yi toj journal Les Échos ci xët mu njëkk noonee la demee moom Amadel Ka dafa bàyyi ba garde yi ko doon garde nekk ci leneen ca la yéegee ca miir ba bëggoon a tëb ci la ñu ko gisee na ko wàcceel mu bañ jékki-jékki tëb ci la bopp bi jiitoo dal ci suuf mu jaara ca faatu keneen a ngi ko faatu ci anam wu gaaw te yéeme la Sénégal xëy xibaar bi ba xamal ñu ne moo di avocat bii di maître Oumar Diallo ca tribunalum Ndakaaru fa la faatoo dafa amoonub dossier demoon plaidé ko ba mu noppee bay génn ca tribunal ba ca buntu tribunal ba fa la ko malaise dale gendarme ya fa nekk woo sapeur ñu jël ko yóbbu ko hôpital principal bu Ndakaaru foofee la faatoo moom avocat bi di maître Oumar Diallo juróom-benn fukkeet ak benn la amoon li am ci xët mu njëkk L'Observateur doy na waar ma nga amee ca Tëngéej mu di seen nas ndaw su am jëkkër moom la yàlla nattu ba aw faram ëmbal ko mu nëbbu ëmb bi ba wasin jël doom ji dem sànni ko ci armeel yi journal bi nee nañu xaj yi taxawàllu fa la ñu fekk liir ba def ko jëf ju ñaaw. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye cant ak ngërëm ñal na la beneen Mamadou ci beneen studio moom ak Merry Bey Diouf Mamadou Ndiaye maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Cheikh di nuyu internautes ak téléspectateurs yi boo jeexalee ñun ñu ñëw yaatal. tey lan ngeen fas yéene waxtaanee. tey nag dinañ comme ni ñu koy defee rek dañ gën a sensibiliser téléspectateurs ak internautes yi. surtout ci parfois astuces yi nga xamante ne dina leen soxal ci parfois groupe WhatsApp yi. ñi nga xamante ni léegi dugg bi. dina dépendre ci yow. jërëjëf léegi lay doon incha allah. waaw léegi di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mamadou Ndiaye ñun itam mbokk yi fa la ñuy jaaree daal di yëkkati jotaay bi di daje ak rédaction bu télévision Futur Média ngoon incha allah ci yeneen jotaayu xibaar lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéyee ak suñu ay programme jaa ngeen jëf.